ngeen doon ay nante xàmmee yuuxu bu neex ak yuuxu bu métti bu neexee demal bu méttee teggal sa tànk oto boo ko accéléré ba machine bi di yuuxu ngir mu dund yàgg da ngay relanti dee leen relanti ci la bokk. mais noo xamee yuuxu bu neex ak bu naqari. expérience la boo ma toppee xam ko xam nga tey jigéen ñi moom maanaam dañu naan yàpp nooy na waaye paakaa ñawul jigéen ñi léegi lu leen doy sax moo bëreetu dañuy simuler simulation mooy di yuuxu ngir may góor gi confiance ak xememteef ci li muy def mais neexut mais yuuxu su àndeek biiñ dafa métti waaye su àndeek xulli bët yeeg ubbi gémmiñ méttiwul ak façon bu son bi ñëwee waay sama ne non non méttiwul dafa am ñu rëy làmmiñ am ñu mën a simuler am ñu mën bés am na mbër yoo xam ne signature contrat bu ñu waxee mais bu ñu duggee làmb ja duñ ko bëre donc dafa am solo pom saa yu ma ko xoolee suma xel ñaaw pom a ngi bu leen di bës pom bu leen ciy dugal seen baaraam bokk ci day indi infection ci pom bi gis nga boo xaree pom bi dafa am ay kubéer ci biir comme ni nga defoon ci banaana bi ngay def ci pom bi ba ndoxi pom bi génn nga door a jël banaana bi mel ni ku koy nuyu simlaayoo may taagumbaar di ko ci yéegal ak a wàccee ci pom bi fruit laa wax ji ñaawul ku sa xel ñaaw nag ça engage que toi mais je dis simplement à la fruit xale yi mënuñoo xam li may wax kon wodd naa kàddu yi nit buy def lu bon ba mu yàgg muy def lu bon da ngeen koy encouragé mais su ngeen ñëwaatee di ma saaga damay delloo buum ci mbooy mbooy donc boo ko màccee ba pom bi tooy nga jël banaana bi di ko ci riib di laal ndànk boo wàccee da ngay gis nokki bi aju nga bàyyiwaat xool ko ndànk xam nga xel mi suma xel jéggi na fruit yi noonu ngay toppatoo pomme ak banaana et c'est très important ça. mais su fekkee ne sa banaana dafa nooy ba mënoo man de maa ngi lay xamal ne depuis 2019 laa fi indi ay garab ma ne ku ci jënd benn butéel waxuma nga naan ba mu jeex de dafa bari naan kaas bi te banaana bi dëgërul ba nga mën a rëkkante ba ndaw si na la bàyyi ma indi waatal butéel bi la nga ca naan may naa la ko ci xol bi sa dama delloo la sa xaalis. moo tudd àndalaa buri ak doy waar. bi 25000 bii 15000 numéro bi moo affiché ni boo ci wootee du man ngay jot mais ku la ci jaay rek maa gàddu responsabilité money back garantie la foo nekk ci àddina ñu livré la. Europe foo munti nekk na ngeen koy bàyyi xel mais éducation sexuelle communication ci la bokk. sans communication da ngeen di mel ni caga ak cagu cagu mooy kiy fay caga mooy ki ñuy fay baaxul. su boobaa sa communiqué ngeen par xaalis mais baaxul. sa jëkkër sa jabar war nga koo jox xememteef dans la journée soo toogee ba mu yàgg ñu ngi nouvelle technologie bu njëkk jëkkër da daan wàcc nga ubbi becco yéen a ngi fàttaliku ubbil mbal kanjaay di kooraay su yàqoo nga defaraat am bu bees loolu lan la photo amutoon da nga daan jógee tool ñu ubbil la becco bi nga xool raay naan ko bu guddee bu ma la jàppee c'est normal ci biir néegu sëy et c'est pas méchant toogal ba mu yàgg nga yóotu sa téléphone bi na ko ci ràjji photo ko fekk yaa ngi ko épilé ba mu rafet xaw koo tàpp tuuti wan ko muse na ko ça va gis nga bu lay wax ça va bien banaana baa nga yëngatu ci biir góor sérieuxul kooku dalay xemem bu waajee wàcc soo koy woo rayal sa baat bi foo nekk mel ni ku xamut li ngay wax dafa am fu muy yóbbu sixième sens am bu ñëwee fekk nag pare nga lekk xale yi nax nga leen bañ tëdd wala tegal nga leen miki nga def sa petit bikini ubbil ko bunt bi bul toog rek akolaat ko xawal a reewantu ba mu ñëw sa kaw góor na la namm moo tax sama maam noonu góor bu la bëggee bu ko seyal fexeel ba mu bëgg la bay waaj a dee nga seyal ko bis bu la bëggatul waaj a dee nga des fa su boobaa jëlal tànk yi xoojal ci ndox mu tàng pareel joxal mu lekk bàyyi ko boppam moom bu la soxla mooy dugg brosse fekk la ci lal bi laa nga waxtaan bu mu amul soxla nag su boobaa foofu dee leen fen rek yàlla baal na leen lépp bàkkaari kaw lal yàlla du ko bind ñu jàpp la point ba nga mayee kër gi boo jeexee rek yaa moomaat kër gi na ko yaa ma gënal àddina ak lu ci biir
def naa erreur ñàkk laa xam dootuma takkati ku yàlla bind suur naa jigéen yaay suma yaay xam nga waxoo dëgg mais fen buy neexal xol la. donc nii moo tax suma groupe WhatsApp bi jigéen ñi faaw ngeen ñëw adhéré bokk ci góor bokk ci jigéen ñi kese groupe baa ngi wàcc. suma numéro personnel nga may message nga dugg ci 78 471 57 01 ba ma vérifié ne jugoon nga ma ne la ràjj ci groupe ba foofa wàcc ay docteur yu xam jigéen ay psychologue ay sëriñ ay ustaas non groupe boobu ku ci bokkul mënoo say yow. te amul sëriñ bi ñaanal ma amul ma weexal la amul dara da ngay déglu jëfee ngir dama bëgg kër yi neex xam nga loolu mooy liggéeyu Jamra. kër yi neex dëkk bi neex am jàmm lii rek la Jamra di liggéey te man ambassadeuru Jamra la donc maa ngi leen di ñaax ngeen may topp fii people 221 ku am question booy laaj bind ko ci commentaire yi dañuy ñëw chaque semaine di leen waxtaanal ci wàllum sëy mi nan leen war a sëyee kan moo war a sëy waaye fiñ koy tëjee mooy duñ sensibiliser kenn ci njaaloo ndax dafa xaraam. d'accord duñ sensibiliser ku am jëkkër mu dem mooy ku am jabar mu mooy waaye ki am jëkkër am jabar wala ki bëgg a sëy bëgg a xam ni ñuy sëyee kooku la ñuy sensibiliser ndax du lu bon. léegi benn bi ma dese mooy l'islam day wax ni sa jabar boo ko takkee lew na la. léegi lew na la boobu noonu est-ce que tey day tax yow nu mu la neexee rek noonu nga koy sëyee ak moom ci ginnaaw ak nu mu la neexee rek ak foo ko bëggee rek nga koy sëyee. position boo def ak sa jabar sunna la. li xaraam mooy sa awra bi dugg fa muy demee toilette mais position yàlla xaraamalu ko bu la neexee taxawal fob ko mu jël loxo mi lonk ko sa baat ba foofu baax na bu la neexee 6-9 boobu baax na bañuma ko li anglais de doggy style bañuma ko léegi-léeg nga ne copp ci kawam mel ni pitax bañuma loolu bañuma it bu njomboor mooy kuy ki nekk ci waañ bi dem war a liggéey rek génnee fermeture bi rek bañuma boobu sëriñ bi bañul boobu man daal li ma bañ mooy li yàlla bañ mooy fa muy demee toilette yàlla bugg ko laalante bëccëgu weeru koor bugguma ko yàlla buggut ko jigéen bu gis règle muñ ko soo ko mënul na la susee gémmiñ ngi gisul règle dafay joxe feebar dafa salte te yàlla buggut ko jigéen ju am doom muñal ko ba deret ji jeex lii daal laa bañ man daal lu yàlla bañ laa bañ mais lu yàlla daganal ku taxaw naan tegg yi nag rafet ak caga ak ndangam su may nekku ci gënuma yàlla te yàllaa ko daganal moom daal jigéen ñi seen tool leen nu leen neex ñëwee leen waaye yéen it am leen compréhension xam ne tool yi jigéen ñi ngeen fu ñu ko soxlaa jox leen ko bu dee da ngeen nooyal dëgër solution jeex na stress moo la jàpp wala ballonnement wala sa deret a setul docteuru awra yaa ngi ambassadeur national de awra national maa ngi àndalaa buri laa la jox wala doy waar mu jeex numéro yi affiché ngay woote kon looloy tontu bi képp ku am loo bëgg a laaj ci wàllum sëy bind ko ci commentaire yi dinañ ko collecté Ablaye dina ma ko laaj ma leeral ko. Ablaye xam naa ne Ablaye mooy laaj mbirum sëy ci réew mi. ku xam sëy la te ku mën a sëy la Mara ñeex nga ne ku mën a sëy la rajj ji waaye Ablaye Mara dàqu la sëy mu naan 95 yow.